pexe ma moom la rek. loolu xanaa xamoo loolu biti la fanaan moom moo pare. nee naa la yow dinaa la teppi ñawaat na. toj la tabaxaat la te coow di jib. Ndey Ndiaye yaa wax lii. dootoo ko doole. dinaa la wax. bu boobaa. kon li ma doon wër am naa ko. comme que tuuti cagaani ci yow. waaw. fa mu ne laay xam na ko njëriñ. ndax ma yëngal ko. foofa la sama caga di yëngal. lan nga xam ni lépp dëgg la. bu yëngoo dinaa mel ni walax jaan sa kaw. defal lu la neex. dootoo ko defati. naqariwu maa defal. fexe ma moom la rek. loolu xanaa xamoo loolu biti la fanaan moom moo pare. nee naa la yow dinaa la teppi ñawaat na. toj la tabaxaat la te coow di jib. Ndey Ndiaye yaa wax lii. dootoo ko doole. dinaa la wax lenn. yaaram a ngi ci man. wane nga ko. bandee ngi ci man. bandi meen. xoolal ak tuuti caga. tuuti caga. bariwul nag tuuti. eh. te booy wax ba xoos ko. wax Ndey Ndiaye di nga bu boobaa. kon li ma doon wër am naa ko. comme que tuuti cagaani ci yow. waaw. fa mu ne laay xam ne ko njëriñ. ndax ma yëngal ko. foofa la sama caga di yëngal. lan nga xam ni lépp dëgg la. bu yëngoo dinaa mel ni walax jaan sa kaw. defal lu la neex. dootoo ko defati yow. naqariwu maa defal la. fexe ma moom la rek. loolu xanaa xamoo loolu biti la fanaan moom moo pare. nee naa la yow dinaa la teppi ñawaat na. toj la tabaxaat la te coow di jib. Ndey Ndiaye yaa wax lii. dootoo ko doole. dinaa la wax lenn. yaaram a ngi ci man. wane nga ko. bandee ngi ci man. bandi meen. xoolal ak tuuti caga. tuuti caga. bariwul nag tuuti. eh. te booy wax ba xoos ko. wax Ndey Ndiaye di nga bu boobaa. kon li ma doon wër am naa ko. comme que tuuti cagaani ci yow. waaw. fa mu ne laay xam ne ko njëriñ. ndax ma yëngal ko. foofa la sama caga di yëngal. lan nga xam ni lépp dëgg la. bu yëngoo dinaa mel ni walax jaan sa kaw. defal lu la neex. dootoo ko defati yow. naqariwu maa defal la. fexe ma moom la rek. loolu xanaa xamoo loolu biti la fanaan moom moo pare. nee naa la yow dinaa la teppi ñawaat na. toj la tabaxaat la te coow di jib. Ndey Ndiaye yaa wax lii. dootoo ko doole. dinaa la wax lenn. yaaram a ngi ci man. wane nga ko. bandee ngi ci man. bandi meen. xoolal ak tuuti caga. tuuti caga. bariwul nag tuuti. eh. te booy wax ba xoos ko. wax Ndey Ndiaye di nga bu boobaa. kon li ma doon wër am naa ko. comme que tuuti cagaani ci yow. waaw. fa mu ne laay xam ne ko njëriñ. ndax ma yëngal ko. foofa la sama caga di yëngal. lan nga xam ni lépp dëgg la. bu yëngoo dinaa mel ni walax jaan sa kaw. defal lu la neex. dootoo ko defati yow. naqariwu maa defal la. fexe ma moom la rek. loolu xanaa xamoo loolu biti la fanaan moom moo pare. nee naa la yow dinaa la teppi ñawaat na. toj la tabaxaat la te coow di jib. Ndey Ndiaye yaa wax lii. dootoo ko doole. dinaa la wax lenn. yaaram a ngi ci man. wane nga ko. bandee ngi ci man. bandi meen. xoolal ak tuuti caga. tuuti caga. bariwul nag tuuti. eh. te booy wax ba xoos ko. wax Ndey Ndiaye di nga bu boobaa. kon li ma doon wër am naa ko. comme que tuuti cagaani ci yow. waaw. fa mu ne laay xam ne ko njëriñ. ndax ma yëngal ko. foofa la sama caga di yëngal. lan nga xam ni lépp dëgg la. bu yëngoo dinaa mel ni walax jaan sa kaw. defal lu la neex. dootoo ko defati yow. naqariwu maa defal la.